Reug Reug Siteu laa la man Fadam maa leen jox information boobu Reug Reug ak Siteu laa leen jox man Fadam maa leen ko jox ne leen combat diggante yooyu na mu demee woon demee wutaat noonu léegi ci làmb. Reug Reug ak Siteu ni mu demee woon demeewul noonu te lii ma leen di wax nii déglu leen bu baax li moo tax waa Pikine dañuy nelaw en général. Pikine parce que dañ leen a napp rek waaye am na yoo xam ne nii information yoo xam ne ñoom bu ñu ko jotoon bu ñu ko ma la wax nii dama bëgg nga téye ko bu baax a baax a baax a baax man Fadam maa la ko wax Kaaw Siteu ñu ngi waaj pour bëre ak yow Kaaw Siteu yow Boy Niang ñu ngi waaj pour bëre ak yow. gars yi dinaa ci ñëwaat ak yéen tuuti rek mais dama gis benn invité te jàkkaarloo mais Seck nuyu naa la. waaw fay naa la. Seck bu ñu Seck lan la Seck arrière bi concentré wu bi téye sa bopp bi nangu ta wax ak kenn lan la lu xew lan la. wax dafa jooy ñu ne ko looy jooy mu ne dañ maa wax te jotuma. kon fi ma la déggee nii day mel ni wax ñu waaj a jot kon. bu jotee rek dinañ wax. laa ilaaha illallaah mais Seck lan ngeen def ba jël image bu Siteu kenn mënu koo am kenn xamul fi Siteu di entraîné kenn xamul fan la Siteu di nekk lan la nan ngeen def loolu ba réussir ko lan la ci combat bi gars yi xamaguñu kañ ngeen di wàcc si lan mooy seen problème ba ngeen denc image bi yëpp nangu leen kenn xam dara. mais affaire yi chaque chose en son temps la rek. mooy. bis bu nekk ak bisam la rek. loo bëgg a wax. li ma bëgg a wax foofu noonu mooy lu nekk rek da am lu muy xaar. Balla dañu xaar rek ñu ngi ñëw. Saga yàqamtee xeex la. Seck lan ngeen nar. ndaay lan ngeen nar. lan lañ xaaral ma ñëw lan. tarkindaa yi lan ngeen nar lan ngeen bëgg a wane lan ngeen bëgg a wane. déggoo li mu la yow tarkindaa yi naruñu dara lu dul maanaam déggoo li mu la gaynde yu màgget yi nekk si ruq yi di dof loo ko band ballu li ñuy ndelloo ko dagg seen yaram lépp ñun ñu ngi toog di leen dégg ñu ngi leen di gis mais ñoom ñoo si tollu instant bi mais li ma la mën a xamal ba mën la ko xamal mooy que ni laa la wax ni borom dëkk bi bu yegsee yow sax da ngay xam ni borom dëkk bi yegsee la. laa ilaaha illallaah wax ji mën na bëri nii xam nga li ma la ay da pataraaj yi xam nga patatati ji ak patatuti ji mën na bëri mais déggoo li ma la dama ne la Siteu ak Balla Gaye seen. Reug Reug Siteu laa la man Fadam maa leen jox information boobu Reug Reug ak Siteu laa leen jox man Fadam maa leen ko jox ne leen combat diggante yooyu na mu demee woon demee wutaat noonu léegi ci làmb. Reug Reug ak Siteu ni mu demee woon demeewul noonu te lii ma leen di wax nii déglu leen bu baax li moo tax waa Pikine dañuy nelaw en général. Pikine parce que dañ leen a napp rek waaye am na yoo xam ne nii information yoo xam ne ñoom bu ñu ko jotoon bu ñu ko ma la wax nii dama bëgg nga téye ko
bu baax a baax a baax a baax man Fadam maa la ko wax Kaaw Siteu ñu ngi waaj pour bëre ak yow Kaaw Siteu yow Boy Niang ñu ngi waaj pour bëre ak yow. gars yi dinaa ci ñëwaat ak yéen tuuti rek mais dama gis benn invité te jàkkaarloo jàkkaarloo mais Seck nuyu naa la. waaw fay naa la. Seck bu ñu Seck lan la Seck arrière bi concentré wu bi téye sa bopp bi nangu too wax ak kenn lan la lu xew lan la. wax dafa jooy mu ne ko looy jooy mu ne dañ maa wax te jotuma. kon fi ma la déggee nii day mel ni wax ñu waaj a jot kon. bu jotee rek dinañ wax. laa ilaaha illallaah mais Seck lan ngeen def ba jël image bu Siteu kenn mënu koo am kenn xamul fi Siteu di entraîné kenn xamul fan la Siteu di nekk lan la nan ngeen def loolu ba réussir ko lan la ci combat bi gars yi xamaguñu kañ ngeen di wàcc si lan mooy seen problème ba ngeen denc image bi yëpp nangu leen kenn xam dara. mais affaire yi chaque chose en son temps la rek. mooy. bis bu nekk ak bisam la rek. loo bëgg a wax. li ma bëgg a wax foofu noonu mooy lu nekk rek da am lu muy xaar. Balla dañu xaar rek ñu ngi ñëw. saaga yàqamtee xeex la. fekk lan ngeen naan. ndaa yi lan ngeen naan. lan lañ lan xaaral ma ñëw lan. tarkindaa yi lan ngeen nar lan ngeen bëgg a wane lan ngeen bëgg a wane. déggoo li mu la yow tarkindaa yi naruñu dara lu dul maanaam déggoo li mu la wax gaynde yu màgget yi nekk si ruq yi di dof dofloo ko band ballu li ñuy ndelloo ko dagg seen yaram lépp ñun ñu ngi toog di leen dégg ñu ngi leen di gis mais ñoom ñoo si tollu instant bi mais li ma la mën a xamal ba mën la ko xamal mooy que ni laa la wax ni borom dëkk bi bu yegsee yow sax da ngay xam ni borom dëkk bi yegsee la. la ilaha illallah wax ji mën na bëri nii xam nga li ma la ay da pataraaj yi xam nga patatati ji ak patat tuuti ji mën na bëri mais déggoo li ma la dama ne la Siteu ak Balla Gaye seen. Reug Reug Siteu laa la man Fadam maa leen jox information boobu Reug Reug ak Siteu laa leen jox man Fadam maa leen ko jox ne leen combat diggante yooyu na mu demee woon demee wutaat noonu léegi ci làmb. Reug Reug ak Siteu ni mu demee woon demeewul noonu. te lii ma leen di wax nii déglu leen bu baax li moo tax waa Pikine dañuy nelaw en général Pikine Parcelles dañ leen a napp rek waaye am na yoo xam ne nii information yoo xam ne ñoom bu ñu ko jotoon bu ñu ko ma la wax nii dama bëgg nga téye ko bu baax a baax a baax a baax man Fadam maa la ko wax Kaaw Siteu ñu ngi waaj pour bëre ak yow Kaaw Siteu yow Boy Niang ñu ngi waaj pour bëre ak yow. gars yi dinaa ci ñëwaat ak yéen tuuti rek mais dama gis benn invité te